yéen a ngi teewlu Touba-Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba-Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba-Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. yoon may na leen ñu dog koor bokk na ca mag moo xam ne dafa jeex dem da mënata woor kooku koor wàcc na ko ndax koor ku ko mën la ko yàlla teg am na koo xam ne ay atam mayatu ko muy woor kooku woor wàcc na ko kooku sopp nañ ci moom bis bu xëyee mu joxe 625 grammes ci ceeb bu ko neexee bu weeru tero rek mu boole ko joxe ko bu ko neexee bis bu xëyee joxe benn bu ko neexee néeg ba weeru jeex ba ñu weeri feeñ ne mu xam ne fanweeri fan la wala ñaar fukk juróom-ñeent la mu totaale ko joxe ko mën na koo séddale mën na ko jox kenn nit waaye bis set mu joxe mudd loolu mooy ki nga xam ne dafa dem ba mënatut a woor ngir ak magee naka noonu ki feebar docteur yi xamal ko ni ko mën a woor te feebar bi it du lu wér ne bu dee feebar boo xam ne yaakaar nañ mu wér day faju su wéree fay waaye koo xam ne feebar la joo xam ne jàpp nañ day dëkk ak moom jàppuñu dana wér te amul benn jamono day mooy seddu jamono ju mën a fay ju mën a woor kooko woor wàcc na ko itam kooko it sopp nañ bu xëyee mu joxe am mudd muy 625 grammes ci yàpp jigéen ji nga xam dafa toll ab diggante te bu wooree doom ji loro kooku daa war a dog bu fekkee doom ji du loro waaye dana sonn lool dagan na mu dog su ko defee moom bu weeru jeexee bu ko yàlla mayee jàmm ba mu set mu fay bu fay moom dara waru ko fay rek ko war day xool weeru ñaata bis la woon mu fayal toll noonu jigéen ji nàmpal nga xam ne moom itam bu wooree doom ji du am lu mu nàmp te mën a gut a lekk kooku it mën na sañ naa dog waaye moom bu dogee ba doom ji dëgër ba muy fay bis bu set da koy boole joxe waale am mudd muy 625 grammes ceeb mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar bis yi mu war a fa yëpp da koy boole loolu di ko joxe su ko defee nag képp koo xam ne dangaa dog sa koor te tey ko ci rul ngant yi ñuy wax yow nekkul jigéeni wérut nekkul kuy nàmpal nekkul ku feebar nekk ko mag mu jeex waaye daal ko sàggan rek la dog kooram te tey ko lekk mbaa mu naan goo xam ne ci gémmiñam la ko jaaree mbaa mu jaxasoog soxnaam te moo ko tey amul benn lay kooku kooram yàqu na fay bis ba war na ko kafaara war na ko te mooy mu woor ñaari weer yu mu toftale yoo xam ne bu ci dogoon benn bis lépp yàqu wala mu leel juróom benn fukki miskin ku ne mu jox la mudd ba mu ñu wax loolu mooy daan yi ñuy teg te tey ko te amuloo ngànt te amu wenn layit wu xel na ko loolu jar na bàyyi xel kon weeru ñu sàggan bi ci desee